bi may njëkk a def vidéo boobu damaa xam ne amatuma buzz waaye pour ma amaat buzz foog ma saaga Ousmane Sonko. Samba Ka takk der ya nekk ca Linguère fekk dañ nañ ko fa mu ne teg ko loxo. Sonko loolu la wax quoi saaga yi day dakk yow nga dégg loolu nga sacrifier sa bopp ngir buzz nga ne da ngay saaga Ousmane Sonko ndax am buzz moo tax tey jii nii lan la jural gis nga lim la jural nii. saaga ki nga xam ne moo di le premier ministre di Ousmane Sonko moom nag génnaat na defaat ay vidéo mu ne leen ne naam kat ne bi may njëkk a def vidéo boobu damaa xam ne amatuma buzz waaye pour ma amaat buzz foog ma saaga Ousmane Sonko. mu ne maa ngi jégalu Ousmane Sonko bu baax a baax waaye si loolee ni nga ko waxee tey effectivement c'est vrai Samba Ka takk der ya nekk ca Linguère fekk dañ nañ ko fa mu ne teg ko loxo. loolu lan lay firndeel mooy comme Ousmane Sonko moom la ñoo jàpp ne si réew mi moom mooy ñaaw yaay ba nit ku toog amatoo buzz wala nit yi suivre ñu la nga ne xaar nga saaga Ousmane Sonko ba koy baalu loolu indiscipline la ak yabaate dong la. bu nekkee ne nag dañoo nekk ci réew moo xam ne l'homme bi nga xam ne mën naa wax ne il fait partie des gens yi nga xam ne ñoo libéré réew mi di Sénégal bu fi Ousmane Sonko nekkul woon li ñu nekk di gis ci réew mi du fi am. ci jubal ak jubbanti ak ñi jël alalu askan wi ñu génnee ko. bu fi Ousmane Sonko amuloon tey ñeneen ñu du ñu am espoir ba toog fii dañuy yàgg di jël li nga xam ne moo di gaal di dem comme Ousmane Sonko moom ne tey mën naa jàpp ne ci réew mi dans l'histoire du Sénégal da cee bokk ñoo xam ne dañ koo war a tudd par rapport ak ni mu def ba Macky Sall jóge fii kooku waxuma ñi ko bëgg. waaye mu nekk un parent de famille nekk ab waajur nekk koo xam ne dafa am ay soppe ay nit mën a toog ci réew mi di ko saaga loolu réewande dong la. te nag bu nekkee ne Ousmane Sonko dafa toog ci assemblée nationale mu ne leen boobu ak tey yéen ngi wax lu leen neex mosuma see wax waaye jàppale leen tolérance zéro et mu mel ni ne dañoo foogoon ne ay kaf la tey nag dañoo siffler li nga xam ne moo di fin de récréation. il est temps ci réew mi nit yi xam ne kii di Ousmane Sonko dañ ko war a respecter même bu nekkulee dara kilifa la dafa am njaboot. waaye kilifa la ba kenn ku nekk ni nga bëggulee ñu saaga say waajur noonu nga war a def ba bu ñu saaga Ousmane Sonko bu ñu saaga waajur Ousmane Sonko. tey nag bu nekk ni nit ñi bu ñu ñàkkee bës ci Ousmane Sonko lañ koy wutee nan ngay wutee sa bës ci Ousmane Sonko mooy saaga Ousmane Sonko parce que boo ko saagaa ñu bëri nee na yow da ngaa réew li nga def waroo koo def ba mu jaral la nga defaat vidéo baalu nga foog ne jëng cee génne non c'est facile ci réew mi. li nga xam ne moo di arrogance insolence indiscipline ak insulte wala li nga xam ne moo di manipulation dafa war a jeex ci réew mi. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi mais sama gars yi kan moo ma sa gis lii quoi am buzz dem bu fay nga ne xaaral ma saaga Ousmane Sonko ngir am buzz quoi xanaa sax boo ne woon xaaral ma saaga Babacar wala xaaral ma saaga kii mais Ousmane Sonko nga ne dangay saaga ngir wut sa buzz quoi. ndax yow nee nga dangay def ay vidéo kenn du aimé kenn du partagé nga ne xaaral ma laalaake bi boo xam ndax su ma defee ci moom vidéo saaga ko ndax gars yi danañ partagé ndax gars yi danañ like nga essayé loolu noonu mu jàll def vidéo saaga Ousmane Sonko mu jàll nga jubli ci lan wut buzz wut ay wut ay partage ci saaga Ousmane Sonko mu jàll nga gis ne vidéo boobu noonu bëri na ay vues bëri na ay j'aime bëri na ay partage nga ne voilà affaire bi fii la après nga génnaat nga leeral li nga ci jublu woon yépp nga leeral ko nga ne man su ma defee vidéo du am benn j'aime du am benn vue moo tax ma saaga Ousmane Sonko mais loolu yëpp dama bëggoon buzz moo tax ma koy def mais maa ngi jégalu ñëpp nga foog na affaire noonu lay yombee Samba Ka non mais Samba Ka moo wax rek Samba Ka moo wax mais ñu bëri comme li Samba Ka def nii ñoom noonu la ñuy def quoi mais Samba Ka dafa leeral stratégie bi nga xam ne moom la teg bu kontaan gën a yéegaat mais ñeneen ñi noonu lañ koy defee ñoom tamit mais waxuñu lan lañ si jublu mais Samba Ka yow yaa tayle sa bopp yaa jaay sa bopp yow barke Dembo Ndiaye nga dégg fii Ousmane Sonko dem Assemblée nationale ne li nga xam ne moo xew ci réseau yi ak ci plateau yi
saaga yi day dakk Sonko loolu la wax quoi saaga yi day dakk yow nga dégg loolu nga sacrifier sa bopp ngir buzz nga ne da ngay saaga Ousmane Sonko ndax am buzz moo tax tey jii nii lan la jural gis nga lim la jural nii lim la jural sa benn vidéo bu ndaw motul sa 1 minute nar la dugal kaso nga nar faa dund ay 1 mois 2 mois ba 6 mois sax mën nga kaa tëdd lan moo ko fi jar quoi buzz moo jar lii buzz est-ce que jar na lii lu tax bi nga bëggee buzz saaga woo sa ndey pourtant boo defoon vidéo nga saaga sa ndey saaga sa baay à direct ci vidéo bi barki yàlla yam buzz barki yàlla day dem ñu ne Samba Ka dof na moo ngi saaga ndeyam moo ngi saaga baayam lu tax defoo ko nga génn nga ne dangay saaga Ousmane Sonko quoi moo taxit fii nag ay chroniqueurs yu bari comme ni nga def nii yoon boobu lañ jël ñenn ñi dugg nañ ba génn ñenn ñaa ngi si biir ñenn yi moom xam naa lu mu yàgg-yàgg bu ñu teggul seen tànk ci biir lañ jëm bu fekkee lii rek mooy maye buzz continuer si lii ak say morom yu bari nañ continuer si lii nii gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen jox di daje ci beneen vidéo abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi